kooki nag nga xam ne rammu gi muy rammu mbindeef yi du ramm moo xam ne rammum alaxira képp la rammum àdduna ak alaxira la loolu moom nit ñëpp teg nañ ci seen bët. léegi su ko defee nag kon ki nga xam ne nii moom seytaane bëgg na koo gàllankoor la mu bëgg ci moom muy seet yoon wu mu ko jaarale ba man koo am mooy day dox digganteem ak Serigne Touba woyfal pas-pasam ba muy ragal ay tawat ak am yu muy wut. Touba gii nga xam ne mboolem murit bu faatu la ngay dagaan suñu borom mooy ñu indi la Touba ngir nga xam ne suñu borom rus na Serigne Touba ba boo fi ëgsee dootu la xool ci say jëf ak la nga nekke waaye jëmmi Serigne Touba mi nga làqu la yàlla séq ak Serigne Touba la yàllay xool ba jéggal la ak loo mën a def. murit bu nekkoon war ngaa fexe sa pas-pas doon dund dem Touba dee dem Touba dëkk boo xam ne nag boo faatoo fa nga jëm boo xamoon ne sax tey jii tey ngay faatu war ngaa daw wuti foofa ba faatu fekk la fa kon ku dox sa digganteeg dëkk boobee pexam seytaane la. leneen la ca topp mooy suñu borom dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum suma turadduuna ila alimi al ghaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaluuna yow Muhammad waxal nit ñi ne leen xul inna al mawta alladi tafirruuna minhu nee leen dee mi nga xam ne da ngeen koy daw yéen nit ñi fa innahu mulaqikum day dajeeg yéen fa ngeen jëm foofa la jóge suma turadduuna ila alimil ghaybi wa shahada topp bu ngeen faatoo ba noppi ñu delloo leen ci yàlla mi nga xam ne mooy ki xam li feeñ xam li nëbbu fa yunabbiukum bima kuntum taamaluuna bu boobaa mu di leen nag yee ca la ngeen nekk woon ci àdduna nga xam ne kenn ku ne su borom moo la gën a xam la nga nekkoon ci àdduna te kenn ku ne da nga faatu dellu ci yàlla kon dee mëne su koo daw. ñaareel ba su borom waxaat ne iza jaa ajaluhum la yastaqiruuna saatan wala yastaqdimuuna saa bu ab dig jotee ci ab jaam duñu yeexal wenn waxtu duñ ko gaaw a saa soosee kon yàlla du mere kenn rey ko te waxtoom jotut waaye ku sa waxtu jot kenn du ca dolli dara loolu bu ko nit ki gëmee kon duñ la dawloo Tuubaa nga ne da ngay daw ay tawat ba doo fi dugg si. léegi su ko defee nag leneen la ca topp mooy dëkk bii nga xam ne suñ Tuubaa ci boppam yàlla musal na ko moom sëriñ bi moom waxoon na suñu borom ne ko nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lak wadiatun abat dénk naa la sama jëm dénk la sama diine ak sama ñooñ dénk la samay doon dénk la sama dëkk bii yàlla téyel ko mu ne suñu borom wajaal xarimana xariman amina wukun bi xafdihi ka filan doomina na nga def sama xorum ji mooy xorma joo xam ne ju am sécurité la yaa koy aar waaye wukun bi xafdihi ka filan doomina yow yàlla na nga warlu kaaraange bu ko dénk mennum malaaka aaral ko sa bopp yàlla nangul loolu Sëriñ Tuubaa nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa mucc na daal di wax suñu borom ne ko wa aafi nafsiya wa aafi waladi wa aafi maaliya wa aafi baladi na nga jàmmal sama jëmm man Sëriñ Tuubaa jàmmal samay doom jàmmal lépp lu ma am waaye jàmmal samam réew yàlla nangul loolu Sëriñ Tuubaa defal ko mu wax ne najaytanii min makri ahlil makri falaka minni dawaamu shukri yow yàlla musal nga ma ci pexekat yi kon saxoo naa di la sant falaka minni dawaamu shukri wax suñu borom ne ko najayta man biya taallaqu maan min ash-shayatini fa shukri yasmaa mboolem ko aju ci man musal nga ko ci seytaane kon ku def taalluq ci Sëriñ Tuubaa te muy dëgg seytaane amul ci yow aw yoon kon murit boo xam ne daa tudd murit mbaa muy riirandoo ak a yox-yoxi la ñuy dugal ci am xelam Touba boo fa demee nangam dal la ngir bëgg mu bañ faa dem su demul Touba nag lu koy dàq man koo jàpp Sëriñ Tuubaa di wéeruwaayu bi yàlla di yiir kaaraangeem gu boo xam ne daa waxoon ne ne amarani rabbi an usarriha bi annani marasun waximan wa masa fa man araadal xayra fii kilta yi daari ni fal yalus bii yàllaa ma digal ne naa wax mbindeef yi ne leen maay wéeruwaayu bi yàlla di làquwaaye dim ñagam ku bëgg yiw àdduna ak alaxira na ñëw wéeru ci man kon ku bëgg a dox sa digganteeg wéeru ci Sëriñ Tuubaa kookee moo la bëgg a toroxal moo bëgg lu mu jéem ci yow mu sotti nan lànk loolu nan xam ne loolu mënta am Cheikh Mamadou Fadal mii nga xam ne ba mu ganee jamono la Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Tuubaa dafa dagaanoon suñu borom ngir mu indi ko ci biir mbooloom Sëriñ Tuubaa mi ngir xam ngëneel yi yàlla denc ci moom ak yërmande ak i xéewal nga xam ne ba njëdd li fi nekkoon wax naa ko sànq gis ngeen taw jooñ na mel nga xam ne ku masa dal jàdd ngay def rek ba faatu kookee ba mu nee jeex na la jeex kon kooku bisam ku aw ay di dàq boo làqu see ci moom da ngay mucc lànk leen lii ay politique la pexe yuñ bëgg a dugal ci àdduna bi la si àdduna nag jéngi lislaam moom tënkoon nañ ko bu yàgg Sëriñ Tuubaa képp ko tinki te ba mu ko tinkee daa booyal lislaam li fekk mu ngi ci biir kër Sëriñ Tuubaa day mucc léegi nag su ko defee kon feneen lañ koy rëbbe feneen lañ koy fiire waaye du fii kon murid yi nañ bokk lànk ñun ku bëgg a rëbb lislaam bu mu jaar ci nun ak fiiram bu mu ko jaar la ci nun nan lànk nan gëm Sëriñ Tuubaa yaakaar ko wóolu ko doyloo Sëriñ Tuubaa wéeru ci moom lii lépp ay pexe la te dara mënu cee sotti te Sëriñ Tuubaa mooy raxal seen fiir yi su ko defee kon loolu nañ ci yow bu baax a baax loolu laa bëggoon murid yëpp képp ku yàlla dimbali ba nga jot ci audio bi maa ngi lay dagaan ci barkab Cheikh Mamadou Fadal mu tedd mi nga jàllale ko ci mbokki taalibe yëpp ñu bokk ko yëg xam ne lii pexe seytaane la yoo xam ne nii seytaane moo ko tëral waaye du antu